ak taalibeem bu rafet man mii dama daa ànd ak moom ñu jóge Kees Gam wàcc Daaru Faal ci suba sa mu ànd ak man ñëw fii maa ngi am ab yaat yu ma joxoon yoo xam ne nii lu xala yoo xam ne nii ba tey mi ngi ci sama dënn bi mi ngi ci maqamatul Hariri yu mu doon wax li nga xam ne mooy faj sedd kinun wa kiisun wa kaanunun wa kaxsu tulan baadal kubaabi kayisun naa'imun wa kusa loolu lu ma téye ci maqaama lu ma joxoon amoon na téere bu ma joxoon ñu koy wax kalila wa dimna ba tax na loolu boobu téere ci réew mi bokk na ci ku ko man ci réew mi mënatoo jàll loxo mënatu laa réer te kilifteef rek moo ko indi woon fii waaye rëcciwu ci dara ndax yoon wi lu la sa waajur digal nga jariñu te bu fa nekkul bu la ko si dama digalee nga jariñu te lu ko ndax loolaay yàllay kese kon sëñoon di ñu ngi lay santal mbooloo mi nga xam ne ay kilifa lañ di leen sant ci ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk Cheikh Ibra Fall ñu ànd noonu noonu sëñ jiil moom sëñ Modou Aminta defe naa ni ak ñoom Cheikh Modou ñoo topp ci ñi man ci ñi fi mag bu ma waxee ñooñu ëmbaale naa ñëpp ñu rafetlu ñii nga xam ne dañ ñëwee ànd kook noonu ci bis bi ma jógee sax dama ne woon sëñ Cheikh Modou ñoom man daal dama leen a war a yebal tey noppalu ndax mu ne sëñ bi ëpp naa def ndax fu ñu la bëggee da nga fay dem kon loolu lu rëy la ci man ndax innal xubba daaw xidaadun soxti yaalim kal xidaab moom la sëñ Cheikh Mbacke wax maa ngi yërëm ab bayitam tey kooku mooy sama sëriñ ma nga naan yadayya iza awhal ilahu ilaykuma muy yedd loxo yi kii dem ba yedd loxo bi di ko wax boo jàkkaarloog sa borom na nga wax lu baax donte da ngaa xam lu leneen am na fu muy waxati naan bakaytu laylan bukaan bayna ajunash wa ma ashaqu li safrati wa anfas nee na damaa tëdd guddi di jooy waaye yëguñu yëkkat yi may jooy waaye jooy yi kat du jooy yoo xam ne nii bénéfice a tax nee na laysal bukaaw ala maadin tudayyu'ani nee na li nekk di jooy yi day du caagi ne alal joo xam ne dafa maa sànq nee na liy jooy yi day mooy la ma defoon ci ndaw te neexuma kon ku ne jaar nga ci ndaw lu la naqari boobu téere dama am bis ma ne Thiès ba dégg ku naan ma ndax sëñ Cheikh Mbacke mas naa defu téere ma ne ko ëpp diiwaan ba allah xali xamarul la tudd ku xamoon jàngkati Baye Cheikh Fall Xartaaba ak Maxtaar Mbay ñëw moom lañ daa njëkk ba mu koy taalif ma nga nekk ca gànnaar di ca wax kanamu sëñ Modou Moustapha ma ngi ko naan alaaha lii xamarun min naxwi tuubaana am aw madal barqu taxtal xaymi lam aana am wajju salma bada min natwi burqiya am asraxat liya samsu sutmu asdaana in kaana wajhiki ya salma bada basixa wa talama yatawaara wajhu asmaani muy wax mu ni yow kanamuk salma gi kanamuk sëñ Modou Moustapha la wax arab yi bu ñuy tagg ni dañuy jël jongama di ko ca melal waaye du caagi ni ñuy wax flora ndax lu mel noonu sëñ Touba dana ko di am fu muy wax ci xoqa ngaa ñu baax ña nañ daa fàttee naasina salma wa layla bil busharat nee na gaa yi dañ daa tudd guddi di tudd yàlla ba ñu fàtte salma ak layla lépp tur yàlla moo ko waral
kon loolu may dem ba ci suuf sama sëriñ ba mu naan yaa azili fi lhawa ilayka machiratin kam ghamilin ubbu ahlahu samkaana pardonné ma gannaaw li may wax bu la neexul yaa azili fi lhawa waaye